waaw maître loolu doy na war loolu doy na war trop Amérique bi ñu nekk nii kenn xamewu ko comme ni nga ko waxee mais bala ñu ñëw ci vif du sujet yéen avocats yi nan ngeen di seen liggéey nu mu mel léegi jamono ji parce que xam nañ ne avocat d'immigration dafay liggéeyam dana bëri mais xam nañ parce que du bii mooy premier mandat wu Donald Trump nu waxin la c'est-à-dire jaaroon na fi après mu ñëwaat jamono jim fi nekk woon gisoon nañ ne seen liggéey dafa tardé woon tey boo ñu doon xaymaal ci seen liggéey yéen en tant que avocat d'immigration ak clients yi ngeen di am ak gouvernement Donald Trump nan la seen liggéey mel balaa ñuy dugg ci xuus ci waxtaan bi maître. fu mu nekk nii sunu liggéey dafa gën a metti parce que déjà premier mandat wu Trump bi liggéey bi metti woon na lool mais liggéey bi dafa gën a metti parce que premier mandat wam bi ba léegi régime baa ngi doon topp loi yi mais fii nii maanaam dafa mel ni dañu dugg àdduna boo xam ne président bi day jël décision boobu lu mu munti nekk ñëpp topp ci sans pour autant xool est-ce que loo xam ne mën na nekk wala mënul nekk et à partir du moment où exécutif bi am na pouvoir bu tollee noonu day xaw a metti parce que instant boobu lu ko neex rek la ñuy topp au lieu que ñu xool lii nga xam ne mën na nekk wala mënul nekk et nii ma koy expliquer client yi fu mu nekk nii ñun ñii suñu bopp yenn yi duñu xam lan mooy xew simplement parce que toppatuñu loi yi nekk ci kayit yi nécessairement yenn saay loo xam ne dañ koy def et c'est en dehors de la loi donc moo tax fu mu nekk nii affaire yi xaw a metti wala yenn sax c'est quelque chose boo xam ne waaw mu ngi ci loi bi mais du loo xam ne dañ ko doon topp avant donc c'est très difficile et parce que nit yaa ngi gis surtout fu mu nekk nii ay sa ngi taxawal nit yi di leen détenir di leen génne donc ñëpp tiit fu mu nekk nii et la peur générale tax na ba liggéey bi gën a metti parce que client yi fu mu nekk nii nekkuñu di la déglu da ngay wax ba sonn mais lu ñu gën a sonnal en fait mooy que ne les réseaux sociaux information yi ñu jox client yi baaxul keroog maa ngi wax ak sama benn cliente mu ne moom fu mu nekk nii bëggul dem ICE parce que ci TikTok bi dégg na ay avocat yu ko ne bu mu dem ICE et donc au lieu client yi dinu déglu ñun seen groupe WhatsApp yi la ñuy déglu wala TikTok wala Instagram maa yu demee noonu et problème bi mooy que ne fu mu nekk nii il faut que nit yi commencé di déglu avocat yi non seulement ça mais avocat yi duñu bëri te wute il faut ngeen déglu avocat yi ngeen xam ne nekk ay avocat yu sérieux la parce que fu mu nekk nii parce que nit yi ñu ngi tiit avocat yu bëri lu ñuy def mooy gën la tiital pour que gën a mun a jot xaalis si yéen donc fu mu nekk nii dëkk bi kenn du wax ne nekk yomb na yombut mais il faut que it ñu delloo xel yi xam na nekk ne fu mu nekk nii bu nekkee lépp si panique lan ka nar a def dina metti trop parce que j'ai l'impression que ne ñu bëri dafa mel ni ay nit yuy lab xam nga nit buy lab dootul déglooti non seulement du déglu mais boo nekkee si wetam sax boo mootulee yéen ñaar ñëpp mu mujjee la labloo ndax day tiit donc tiitaange bi je comprends que situation bi c'est très précaire mais en même temps foog nit yi commencé di xool lu ñuy def xam fu ñuy teg seen tànk parce que mënul nekk en panique tout le temps et di déglu it ñoo xam ne xamuñu dara dara si situation bi et it yenn say clients yi dañuy bëgg nga wax leen lii nu bëgg a dégg au lieu que lii am te loolu it mënta nekk parce que fu mu nekk nii il faut que nit yi comprendre que ne
toog parce que koo ci gis dina la ne waaw man maa ngi fii defuma fii dara maa ngi liggéey tooñuma kenn problème bi mooy que ne képp koo xam ne amoo këyit maanaam yaa ngi def loo xam ne dëkk bi bëggul nga def ko donc ñoom seen problème fu mu nekk ni mooy nga ñàkk këyit loolu c'est quelque chose boo xam ne c'est contre la loi américaine donc mënuloo toog rek ne man de maa ngi fi tooñuma kenn maa ngi fay samay taxe waa loolu yëpp dëgg la mais en même temps bu nekkee amoo këyit yàgg naa leen wax loolu fi mu nekk nii ku ci nekk war nga xool nooy def pour jot say këyit parce que dëkk bi yëngatu boo xam ne c'est très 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 difficile à naviguer sans papier. maître wax nga ko seen liggéey gën metti c'est loolu xam nañ ko réseaux sociaux yi tamit ñëw gën a jafel liggéey bi ndax ku ci nekk léegi am nga connaissance ci loi américaine bi bu ñu yegsee ci wàllu immigration mu mel ne ñu ci bëri am na ci nag ñoo xam ne sax li ñuy wax xel mun na ko dégg mais am na ci ñoo xam ne ni dañuy wax rek pour am ay view bu dee ci réseaux sociaux yi la pour mun cee mun a génn ndax ku nekk xam na ne ci YouTube ak TikTok donc nombre de views yi ngay am na xaalis boobu takku boo xam ne dañ la ko jox c'est tamit des fois dañ koy def pour comme nañ ko waxee pour tiital nit ñi pour nit ñi mun a ñëw ci ñoom am xaalis foog naa ne nag loolu maa ngi ko doon xaar ci peut-être ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseau yi mais xalaatu moon ne dina am avocat yoo xam ne dañuy def loolu tiital nit ñëpp ñu ñëw ci ñoom rek mooy wane ne beneen yow sa honnêteté bi nga xam ne nii honnêteté bi nga am ci sa liggéey ba nga xam ne nii nit ñi dëgg nga leen di wax bu dee neex na leen dëgg nga leen di wax bu leen naqaree tamit dëgg nga leen di wax dañuy ñëw rek ci maître ci li nga xam ne comme nañ ko waxee léegi nii loo yàggoon wax nit ñi mooy que ne bu leen toog di xaar ñuy maye kayit est-ce que maître Thiaba mun nga ñu wax fi ñu toll nii lan mooy buntu yi nga xam ne nit mun na fi jaar pour am kayit bu dee ñi jaaroon ci yoon bi yoonu Nicaragua bi ñu gën a bëri si ñoom asal yoom moom la ñuy doon dem am ko loolu tam bëgg nañ nga leeral ñu ko ñi ko def ndax dina am suite ñaata temps lay toog et tout ça bu ñu ko mënee leeral ak ñeneen ñi nga xam ne nii dañoo ñëw overstay toog fi am fi def fi plus de 20 ans wala plus de 30 ans mais amuñu kayit ba tey toog di xaar ñu may ay kayit ñooñu est-ce que am nañu espoir si oui ban voies et moyens lañ mun a jaar pour ñu am kayit parce que loolu la ñuy ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi déglu rajo Sun Afrique et amoon na case bu ñu doon wax de 10-year case ndax loolu mu ngi am ba léegi donc maître lan nga mun a wax ñiy déglu mu ñu jaar ci yoon bi ñu overstay ak ñi nga xam ne nii amoon nañ deportation bu yàgg bokk ñëwul sax ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci yoon bi mais dañoo amoon deportation case mais ba léegi ñu ngi ci dëkk bi donc loolu yëpp boo ko boolee lan nga ñu ci mën a wax maître. Bon, là, c'est très important pour nit yi comprendre seen situation parce que ñu ci bëri xamuñu sax ban genre cas la ñu am parce que la population d'immigrés bëri nañu mais ku ci nekk ak kaawam kii nga xam ne ñëw na si dëkk bi ñëwee si dëkk bi si avion ak këyitam kooku dugg si na d'une manière normale parce que dañ ko jox visa boo xam ne dafa fëgg si bunt bi ñu ubbil ko bunt bi donc kooku maanaam kaawam c'est différent du cas koo xam ne par exemple si yoon bi la jàll forcé dugg biir États-Unis kooku laajul visa laajul autorisation donc jàlleewul si bunt bi kooku it wute na koo xam ne ñëw na fi ak ay kayitu jàmbur donc ku ci nekk maanaam foog nga comprendre sa cas loolu mooy beneen bi mooy que ne am na ñoo xam ne ay citoyen lañu donc dañ fi juddu wala no am naturalisation am na it ñoo xam ne carte verte lañ fi am mooy que ne ce sont des résidents
des États-Unis donc am na ñoo xam ne it asile la ñu am ñoo xam ne amuñu këyit boo xam ne këyitu immigré la mais am nañ fi li ñuy woowee une présence légale am it ñoo xam ne ay étudiants lañu wala dañu am H1 wala J1 wala yeneen visa yoo xam ne du ay visa yoo xam ne dina tax ba nu jot këyit mais ils sont là d'une manière légale am nañu statut bu légal am it ñoo xam ne amuñu statut mais dañu dugal ay këyit seen këyit yi c'est en cours te këyit yoo xam ne mun na tax nu am statut boo xam ne dina tax ba nu des ci biir dëkk bi ñooñu ils ont une présence légale donc ku ci nekk foog nga comprendre d'abord sa situation lan la fu mu nekk nii ñii nga xam ne sonnal nañ leen dëgg mooy ñii nga xam ne ce sont des sans-papiers donc sans-papier bi mun na nekk koo xam ne dugg si na normalement et après statut am yàqu wala koo xam ne dafa dugg sans pour autant am benn autorisation donc ñëw si biir dëkk bi amul kayit wala sax koo xam ne amoon na statut à un moment statut bi yàqu donc fu mu nekk ni képp koo xam ne amoo kayit maanaam parce que régime Biden Barack Obama bi ak la majorité des présidents américains li ñi doon sonal mooy ñi nga xam ne dañu am dañu am des criminal record wala ñi nga xam ne juge bi daf leen newoon nu génnuñu mais fu mu nekk ni ñooñu la ñu gën a sonal waaw mais maanaam régime Trump xoolul kii ci am problème justice ak kii nga xam ne mu ngi fi depuis 20 ans ni nga ko waxee amul benn problème di topp loi wu dëkk bi à part le fait que ne amu fi kayit donc fu mu nekk ni képp koo xam ne amul kayit ñoom bu nu la tegee loxo dinañ la jéem a génne mais il faut que nit yi comprendre ne que ne kii nga xam ne demagul si kanam juge bi waxuñu ko nu génn dëkk bi mu ngi nekk si situation bu différente ak kii nga xam ne dem na déjà si kanam juge bi nii ma leen ko waxee bu leen ay si détenir leen bañ leen nu jox leen lii ñuy woowee expedited removal ngeen signé génn sans pour autant xam ne que am ngeen droit dem si kanam juge bi et donc mënuñu leen rek boo leen fi yàggee mënuñu rek ne bërëb génnee leen dëkk bi sans pour autant nga dem si kanam juge bi yii fan USCIS tout le temps da ngay gis nuy am message yu leen ne boo fi nekkee illégalement génnal dëkk bi et loolu moom day xaw a yomb si ñoom torop parce que du noonu lay doxee et it souvent bu nekkee da nga dugal kayit nu dinaay que lu ñu lay wax mooy nga génn si 30 jours USCIS waxtu bu mu la waree génne il faut que mu yóbbu la si kanam juge bi donc bu leen jox lettre ne leen génn leen rek yéen itam ngeen génn si 30 jours bi waxtu bu leen waree génne noonu dem si kanam juge bi kooku ne leen ngeen génn te même loolu bu amee am ngeen droit appel boobu bu jeexee am ngeen droit théoriquement dem cour d'appel et puis la Cour suprême. Mais vraiment, les deux appellent au Board of Immigration Appeal bi boobu mooy boo xam ne c'est solide et tout beneen bi vraiment à moins que mu nekk des cas uniques du nekk appel boo xam ne dina am suite mais parce que Cour d'appel bi moom pour nu déglu sa cas il faut que mu nekk cas boo xam ne c'est assez unique parce que bu nekkul loolu ils ont tendance à ne pas am nga droit appel bi ga mais du sore bu nekkee sa cas c'est pas un cas particulier